salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa Seydina Omar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Seydina Omar damaa yaakaar ni li ma ni nañ ma noppal fan yi damaa yaakaar da nga koo déggul parce que xam nga ni lu mel nii boo ma ko yónnee ak yiñ ci wax yi mënu ma cee noppi ndax waa ji ak xasida bu rafet bi defu ko ci ludul benn waay boo xam ni dafa nekk di football ci équipe ñi jël ko di ko fay mu am fa contrat ñu solloo ko benn maillot boo xam ni dafa am drapeau góor jigéen rek mu ni da koy rejeté ba jaral na ko ñu dàq ko loolu bu fekkente ni moom la Sénégalais yëpp di jóg di wax kenn ku ci nekk di coow man xàmmeetu ma leen waaw loolu xàmmeetu ma leen parce que góor jigéen yàlla da koo bañ rëbb ko l'islam seexlu ko bépp métier moo xam ni góor jigéen da caa dugal alalam l'islam seexlu na ko te jullit yépp ko war a seexlu liggéey boobee la nga cay amee dafa araam dund àddina jëru ko góor jigéen boo xam ni alalam mi ngi ko amee ci ngóor jigéen la ko amee alalam boo ko lekkee mu may la ko yaag moom yéen a yem kooku amul sax lu ñuy wax lu góor jigéen dugal loxoom rek l'islam nee na la seppi sa loxo business bu góor jigéen bokk l'islam nee na la bàyyi léegi nag football boo xam ni góor jigéen ñi ñoo ko sponsorisé ñoo ci def seen alal te li tax ñu def ci seen alal dafa dañoo bëgg ñu waneel leen seen drapeau bi wane ni ñoom ñi ngi existé ci àddina bi yow nga dem bokk ca métier moo ne ñu dala ca fay xaalis ngay encaissé xaalis boo xam ni cosaan le góor jigéen ñi am nañ ci doole bu réer nga dugg ca liggéey boobu di encaissé xaalis waxtu julli jot nga xam ni boo duggee ci match bi bu julli jotee doo mën a julli ci waxtu day génn wala ci moxtaar mi nga xam ne l'islam ni la kon métier moom bàyyi ko fa est-ce que waa ji laaj nañ bu heure julli jotee ñu war a commencer football match bi est-ce que day bàyyi danaan man du ma dem football yi parce que julli gi daf may faat déedéet kon góor jigéen alalam collaboration di collaborer ak moom góor jigéen séq ak moom liggéey góor jigéen ànd ak moom xamanteeg moom jàppale góor jigéen yii lañ wax ni moom moo araam xam góor jigéen nga xam ni xam nga ko mu xam la boo ko woowee téléphone mu wuy la bu la woowee téléphone nga wuy ko loolu moo araam dimbale góor jigéen ci la mu nekkee moom moo araam liggéey ak góor jigéen wala ngay liggéey ci métier moo xam ni góor jigéen mooy génnee xaalis di ko financer di ko sponsoriser loolu dafa araam mais yow nga nangu loolu di lekk xaalis bi di encaisser te ñoom liñ jublu ci xaalis bi ñu ciy def dañoo bëgg nga solal leen wanal leen seen drapeau nga nag man damay lekk xaalis bi waaye duma sol seen drapeau ñëpp dëgg ni la est-ce que yaa wax dëgg yaa waxal sa diine te Omar Seye sol t-shirt boo xam ni dafa am drapeau góor jigéen mën nga koo aje Màkka mën nga koo jullee juma mën nga koo tawaafe Kaaba ga mën nga ko dawee Safa ak Marwa mën nga ko taxawee Arafa parce que ay couleur rek la jël couleur bi teg ci bi jël bi teg ci bi képp waaw xanaa kon hôpital boo xam dañuy faj buñ fa gisee benn croix xanaa dañ naan kon luñ dugg ci hôpital bi parce que dafa am croix tey jii buñ doon calculer ñu bëgg a yokk ñu leen da ngeen di indi ab croix bu ñu bëggee multiplier ñi leen da ngeen di indi croix xanaa kon dañuy bañ daan ñu duñ bind croix bu ñu bëggee dugg ci Chevrolet bu ñu bëggee dugg ci oto Chevrolet ndax dañ naan du ma dugg ci oto boo xam dafa am croix mais nañ seetaat mbir mi kon dugg ci hôpital boo xam ni dafa am croix araamul ñi nga xam ne si dañoo tudde seen bopp croix rouge nga soxlaal leen di dimbale la araamul sol dàll bu am croix araamul sol t-shirt
wala yére boo xam ni dafa am drapeau góor jigéen araamul l'islam waxu ci dara terewul ko maanaam xale bi mënoon naa sol maillot bi mu am drapeau bi muy football te l'islam du ko ci wax dara waaye nag l'islam ma ngi koy wax ci lu tax waxtu julli jot nga dem di wuy ji contrat boo xam ci dañuy football ba waxtu julli di la ci fekk loolu la ko l'islam di wax kon mais ci ngay dégg ni nit ñi fu sore la ñuy sànni maanaam li nga xam si noonu la ñu araamale góor jigéen ci seen nopp yi te góor jigéen nag noonu araam na rek araam na noonu bone na rek bone na ko waaw képp ku dimbale góor jigéen nekkale woon naa ni benn xeet boo xam dañ doon def fu góor jigéen yàlla yónni Jibril ni ko yëkkatil suuf si la fare woon kaw fare suuf ñu wëlbati suuf si yàlla alag ñëpp waaye ba mu jaataan ba ko Jibril jaataan def ni ko yàlla am na ci benn waay boo xam bokku ci yàlla ni ko bokku ci waaye noppi na ca kon boole waale ko ci foofu la góor jigéen àgg ci bon ak aram mais nag solom t-shirt boo xam ne dafa am drapeau góor jigéen nga ni dafa araam kooku réer la surtout def di dem ba ci taalif ab xasida nga xam moo leen ko taalifa ci xam-xam taalife ko ci ni alalu góor jigéen kenn waru koo lekk dañu ko waroon a taalife waxe ko ci nii xale bi kat dañ ko woo contrat ci football mu gis ni góor jigéen yi ñoo sponsorisé football bi wala seen xaalis dem na ci mu ni man duma football ci boobu équipe mais yow nangu ngaa football ci équipe bi nangu ngaa signé seen contrat lépp ñiy football di la fay sa xaalis jox sa seen xaalis jox la seen avance ca loolu ñu la jox lépp góor jigéen ñaa ngi ca biir ñun la nag solol t-shirt boo xam ni daf ci am drapeau góor jigéen ñun la sol ko nga bañ ñëpp ni la eskay kooku njumte la xale bi na sol t-shirt bi am drapeau góor jigéen ba pare nag ni leen man kat bu ngeen di football ba heure julli jot dama fay bàyyi football bi dem julli ji bu ma naree dugg ci match bi te waxtu julli dafa may fekk ba génn damay bàyyi na leen wax loolu waaye du ma sol drapeau góor jigéen ba kenn ku nekk dégg naa am nañu ci manifester sax di dem ambassade de France di wane ni xale bi li wax mooy dëgg du dëgg na bàyyi loola dafa wërte football ci équipe ba li tax wërte football ci équipe bi parce que góor jigéen ñi dañ caa laal parce que góor jigéen ñi buñ ca laalul woon duñu joxe seen drapeau est bu ngeen di xool conférence bu ngeen dem wala waxtaan bu ngeen di dem événement bu am sponsor yi dañuy indi seen drapeau ñu defal leen ko ci mais comme góor jigéen dañoo bokk ci sponsor yi mais foog ñu indi seen drapeau kon nag xale bi li ko l'islam di wax danaan ko bàyyil équipe boobu match boobu ci football ñi ndax lan mu ni parce que match boobu góor jigéen da caa laal góor jigéen lum laal l'islam nee na sempil sa loxo yow nag nga ni damay lekk alalu góor jigéen damay football waaye du ma sol seen maillot ca li ca sol maillot boo xam ni lépp drapeau góor jigéen la araamul même li ma dégg kaamilu alquran Umar Sy bu fekkente ni dañ ko àmbaleeg drapeau góor jigéen ana lu ci araam parce que laalu kaamil bi li ay couleur lañ dajale góor jigéen li ci araam mooy xamante moom xam góor jigéen mu xam la bu la góor jigéen téléphoné jot la boo ko téléphoné jot ko loolu araam collaborer ak góor jigéen moo araam bokk ak moom liggéey moo araam ngay am liggéey boo xam ne si juróomi dërëmam da caa dem nga nekk ca liggéey booba loola araam mais nag ay couleur ñuy dajale ni yii moytu couleur góor jigéen nga ni loolu dafa araam te boo demee ci hôpitaux yi ay croix nga fay fekk croix moo lay xamal ni fii dañ fiy jaaye ay garab croix moo lay xamal ni fii dañ fiy faje croix boo bëggee wuti wala sax da ngaa naa wooy waa croix rouge ci ay jullit di ko def ñii dem ci gàmmu yi di dem ci màggal yi di dem ci cérémonie yi yow yooyu yëpp nga accepté ko nangu ko accepté di football ci équipe boo xam ne si dañu lay fay xaalis boo xam ne si góor jigéen ñi ñoo ko fa financé nga nangoo lekk xaalis ba ñin la solal t-shirt boo xam ne dafa am drapeau góor jigéen nga bañ àddina bépp jóg di la félicité kooku njumte la yu mel nii nag buñ la ko yónnee te bu ma ko yónnee te parce que boo ma ko yónnee mënu ma ca bañ a wax te bëgguma wax ci lii waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu